yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte di am kontaante teewaat tey ak yéen fii ci biir Sénégal TV di fi amal li nga xamante ne moo di signature contrat ki koy amal nag di Ouzin ñu gën ko xam ci Ouzin Production yaakaar naa ne amaloon na ay journée fële si Amadou Barry ñu fekk ko fa waaye nag tey gis nañ yeneen i mbër ak mbër yi nga xamante ne ñoo bëri woon foofu si Amadou Barry ñoom ñoo waral signature contrat bi tey ñu bàyyi Asbara mu nuyoo dugg si biir après ñu wax ak Ouzin mu ñëw woo mbër yi ñu présenté wu. dëgg la kon nag jërëjëf soxna Fatima dama naan bawoon fi jàmm rek fekkaat fi jàmm kon nag ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ni teew nañ fii di nuyu mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ni jamono yi ñu ngi ni seetaan ci Sénégal TV di leen wax ni nag bis du tuuti borom lay tollool kan moo aaye kan moo woote kooku moo di Ouzin Production mu nekk bis boo xam ni ci wàllu làmb la kon nag làmb xewle na dama naan kon nag wuréewa dem na këng waxi mag dem na dañ tàlli mu mel ni boo gisee ñi fi toog ñi xam ni góor yombul doole tamit ca dëgg-dëgg buñ koy wax mooy jàmbaar ca waar wa ca ñi fi toog ñëpp ay jàmbaar la ñoo xam ni ca arène ba noppi nan pour wane li nga xam ni loolu lañ mëne mu mel ni nag Ouzin Production indi na loo xam ni yéeme na. waa ci la dëkk mu nekk jeune bi nga xamante ne yàgg naa ko wax war nañ ko mën a jàppale ndax mënoon na toog rek dem defi leneen mais Ouzin dafa ñëw ne ci làmb ji laay dugal sama loxo dugal ci sama xaalis ñëw di tëgg ci banlieue bi ñu fekk fi booy yi nga xamante ne yaakaar naa ñeneen bu ñu defoon ni Ouzin di def yaakaar naa booy dootuñu nam li nga xamante ne moo di ay combat ndax entraînement yi metti na nekk mbër metti na te làmb ji moment bi soxla nañ ñu mel ni Ouzin tey kon bu defee lii dañ ko si encouragé Ouzin ñoo ngi lay nuyu ñu bëgg nga ñëw taxaw fii présenté wu waaw. voilà maa ngi lay fay Fatou Kiné di la nuyu di la sant di nuyu sama tonton bi bu baax di nuyu tamit waa Sénégal TV. en plus tam di nuyu sama mbokki mbër yi nga xamante ni ñoo fi toog ñëpp kenn ku ci teg maa ngi koy nuyu fi mu toog bon di leen wax amel naa leen ak parce que li tax ma ne amel naa leen ak fi mu leen déplacé indi leen ba fii sori na trop ba pare di jégalu tamit ci waa Sénégal TV parce que heure bi ñu ma waxoon ak heure bi ma fi indi lutteurs yi xaw naa am tuuti différence maa ngi jégalu bu baax di leen sant voilà. Ouzin ñu bëggoon nga ñëw ak ñun tuuti ci journée bi. waaw journée bi moom li ma ci wax mooy yaakaar naa ne bii mooy 12e journée parce que lii yaakaar naa ni tournoi 300 lutteurs la mu nekkoon promotion des jeunes talents ci lañ bokk bii nekk li nga xamante ne mooy poule B bon ñu war a def seen phase quart de finale ma indi fii presque 20 lutteurs mais am na ci presque maanaam 8 combats yi ay combats yoo xamante ni ci tournoi bi nañ bokk bi yeneen 2 combats yi ay combats spéciaux yi monté la bon di wax ni toujours comme ni ma ko waxee rek wax ngeen ko ak Sénégal TV ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw mbër yëpp ñoo jàpp ci Ouzin Production ba li nga xamante ni mooy tournoi ci lañ bokk bi àgg ci phase quart de finale bi ci foofu nañ toll nii. Amadou Barry lañ koy tëggee comme ni ñu fa doon tëggee yeneen combat yi. waaw Amadou Barry nañ koy tëggee ci stadium bi comme ni ñu ko doon tëggee yaakaar naa ñu bari fii am na ñoo xamante ni bëri nañ fa foofu comme même heure même place comme d'habitude daal foofu nañuy àggalee li nga xamante ni mooy tournoi bi. incha allahu rabbi kon nag ñuy jublu si mbër yi nga xamante ne ñoo fi teew ngir li nga xamante ne moo di signature contrat bi. kon nag mbokk ak xarit yu ñuy seetaan ñu dikk ci premier combat bi ñuy woo ñi nga xam ñooy ñaari naataangoo yi nga xam ñoo war a jàkkaarloo ki ma ciy jiital nag mooy ki nga xam ni moom la ñuy woolee happiness xëy na nag bëri na kaf lool waaye bu arbitre sifflé caaxaan jeex na happiness ak ki nga xam moo di Baye Dieng jarama waaw kon nag wuréewa dem na këng waxi mag dem nañ dañ tàlli duñ def lu dul ñu bàyyi leen ngeen présenté wu kon ki nga xam moo di happiness dama bëgg nga laaj di nuyoo ak mbokku amateurs yi ak supporters yi nga xam ñu ngi lay seetaan. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonente bi sant suñu ñaari waajur di sant ñi teew si salle bi ñëpp di sant suñu promoteur bi Ouzin di sant télé bu bees bi muy Sénégal TV ñoo ngi leen di ñaanal waaw ñu jëm ci kanam daal. parce que fii nii àddina la lu bees lu nekk rek nit ñi ànd ak moom ñoo ngi leen di ñaanal si lu bees li ngeen di jublu waaw Sénégal ànd see ngeen jëm ci kanam. amiin amiin amiin. waaw kon nag dégg nañ ki nga xam moo di happiness nuyoo na ak mbokk yi kon nag Baye Dieng yow la ñu ban nga saafoonteeg mbokk yi. ginnaaw bañ sant yàlla julli si Yonent bi di sant Madji man Madji laay njëkk a sant ndax moomu si boobu moo ma booleeg grand sama grand bi di. Ouzin Production. waaw Ouzin Production ah léegi nag di sant ñi nekk ci salle bi yëpp di sant nag waa Gunaas yëpp ah di sant waa télé bi nag ndax xamal li yombul c'est la première fois ñu ne caméra dégg téema nii c'est la première fois waaw. dëgg la dëgg la. loolu yëpp Ouzin ko waral mais lan ngay wax sa adversaire.
waaw sama adversaire li ma ko wax bëriwul li ma koy wax mooy yàlla may ko jàmm may ko tal ak fekkee mu ñëw ma bëriloo ko daan ko si kàttanu yàlla. nga bëri la ko daan. waaw si kàttanu yàlla. bon man li ma ci xaw a jaaxal mooy ñoom bi ñu ñëwee taxaw ñoom ñaar ba léegi kenn ñemewul xool sa morom ci biir bët Baye Dieng ma bëggoon xam lu waral loolu. non dara waralu ko rek xam nga Boy Gounass moom mooy loolu man Boy Gounass laa. man Boy Gounass laa du ma no recul. no recul doo dellu ginnaaw daal. moom silmaanul sax instant bi maa ngi wax ak moom silmaanul sax instant bi ku xef moom doo gis jël làmb ji kii li ma moom li moom mooy loolu moom mu koy daan jël bu leer nañ du sax yàgg xëy nag maa ngi léegi Samba Deme mi ngi toog di ree di ko bajale di ma xool di ree mais ba ci Serigne Bamba su ma ko jàppee koy këpp billaahi bokkuñu sax borom xel bu dal mooy reetaan. waaw sànq ba tey yaa ngi wax di tiit teg fii di bëri wax. tiit non jàmm gën si ka mbaaw laa dëkk ragal jugewu fa lu leer nañ nag laa la wax. jàmm nga jugee dama bëgg nga dal man Gounass laa jugee ana lan nag Baye Fall bi of te tëj Baye Fall bi Gounass fan mooy Gounass yow fuy Gounass. Gounass xamoo yow Gounass waaye borom fi dafa juddoo. Gounass noppil waaye yow. Gounass nga xale yow jàmm gën si ka mbaaw fa la raay bi. jàmm gën fa la raay bi xam nga ko bu baax. jàmm gën déggoo ma de. waaw lan ngeen di wax seen banlieue bi ñuy wax jàmm gën si ka mbaaw la dëppee nga naan may Gounass doon noppee yow maa ngi sant sama grand of te tëj ma sama àndal waay of te tëj ngay pardon ma laaj leen taxaw li en direct la wala avant tout kon yow li nga wax fi yëpp yëgoo ne ah non comédien laay bëreel man xamoo woon la guy comédien laay bëreel la nga def man nag maa soom la nga def comédien laay bëreel soxna si wuy yaa ngi ñi taw en direct yow yaa ngi ci biir yàgg na comédien laay bëreel waaw dama am grand yu baax yu jàpp si lamb ji grand yu baax yi jàpp si làmb ji waaw muy sama grand ma xuja waaw ma xuja maa koy sant bu baax jàpp na si combat bi bu baax a baax sama grand jéego bi nekk port jàpp na ci bu baax a baax ay ñoom zil ñoom paate sama grand frère yi jàpp si combat bi yëpp ay ñoom Abdou Séeréer ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal sama gars yi ma àndal Ous Dega ak Malien ak Laay 52 yàlla may leen ndam bu sedd guy kii nag na fi nekk di taasu rek yow del taasu rek su ma la jàppee barki sëñ Tuubaa di nga xam ne waay ana la lamb waa di sant waa Gounass yëpp tàggatoo ñooy sant ak di yooyu. sant abu sama ménageur abu laay njëkk a sant di sant abu ñoom Ibou Sène ñoom maaji ñoom xaari ñoom Seydou Mbéj grand Seydou Mbéj dafa sonn si man barki rasulaay lu nekk damay woo guddi billaahi wallaahi di ma yee ndax lekk billaahi wallaahi di sant waa Gounass waa sama waa écrit nag Gounass mbooloo waaw Gounass mbooloo si kaw sa kanam waaw di sant ñëpp daal ñoo ngi leen di jaajëfal ndax yéen ñaar yaakaar naa ne nii ngeen ñëwee ci signature contrat bi combat ba mooy dàq lii. su ma ko jàppee xool war a muy nekk nii di yëngu. waa ñoo ngi leen di jaajëfal léegi ñu woo yeneen ñaari lutteurs yi nga xamante ne ñoo topp ci combat bi ñoo ngi leen di jaajëfal. ñoo ngi leen di gërëm. kon nag mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ci Sénégal TV ci bis bu mag bi nag dañuy ñëw nag ci combat bi nga xam moo ci daal di topp kon nag ki nga xam moo di Boy Sarr la ñuy woo ki nga xam ni comme ni ñu leen ko waxee mbër yëpp nag moo leen të kooku mooy Siteu numéro 2. jaa ngeen jëfti taxawal ni jaarama. Boy Sarr ñu ngi lay nuyu. Boy Sarr Siteu. Siteu ñu ngi lay nuyu. Siteu ñu ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant. waaw bu may sant yàlla julli si Seydina Muhammad maa ngi sant ñu fi teew yëpp sant champion bi Ndaraan xam nga kay moo def si ñun loo xam ne lu bëree bëri barke Serigne Salim dañ koy ñaanal yàlla promoteur yi gëstoo ko jàppale ko champion la. billaay wallaay. kii nag man Darabe laa nekk. Darabe. Boy Sarr. waaw ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. waaw lay wax supporter rek amateur yi lay seetaan. waaw avant tout dañuy nuyu ñu teew si salle bi ñëpp di nuyu waa Sénégal TV. di nuyu Ouzin Production. ak parrain bi di ko nuyu. di nuyu waa Golf. waaw parce que gars di ñuy ñoom Pape gars yëpp daal di leen bëggee gars yi ànd ak man nii waaw kii nag aw ma leen lu ma koy wax waaw. am nga loo koy wax ndax mooy parce que sa adversaire te moom nga war a bëreel. waaw am naa lu ma koy wax sax incha allah bis baa daal bu ma ko jàppee moom lamb ji du am 2 minutes incha allah rabbi xam maa ko wax. non saar yi ñoom wax leen mu ne waaw nan leen bàyyi ak wax bi rek ñun nañ jëf rek man ku ma xam-xam ne mooy loolu noonu amul 2 minutes amul 3 minutes di nga bëri boo xam ne nii. te damay jàngal bëri lu leer naa la wax xamoo ma nag. dégg nga man du ma sa morom sax ba lay jël. non yaay sama mag nga. champion yi laa soxla champion yi. non non ñun sa morom xamala la bu ñu jaay ginaar yow du ma ak yow. ginaar bu ñu ko jaayee bu muy mbëkkee loos ba day dam da ngay déglu wax ji du sama morom ma ak yow la nga naan ma ñii i teg xel
ak yow la nga naan du ma ak yow. incha allah bis ba. waaye ne man li ma ci jaaxal Siteu yow loo jëlee ci sa turando parce que Siteu dañ koy gis xeebee ko di ko seetee yel xeeb ko ci gis-gis te day génne toujours jël boo xam day yéeme loo ko dencal. ba bis ba. jël bu soxor laa koy dar bu soxor. ñëppay kontaan bis ba. ñu ma faral sax dina ma faral jour boobu. Boy Sarr. waaw ni Siteu di def gars yi nee na noonu la lay def de. léegi Siteu bi. waaw kele yi. kele yi man maay borom kele yi. ku xam Boy Sarr xam ne Boy Sarr rek borom kele yi. kon combat boobu dina war a neex borom kele yi Siteu nee na combat boobu pour. foo toj. ah Boy Sarr fépp laa toj. yow fenn xamul dama la jàppale rek. bilaay walaay bu ko ma wax loo waaye. waaye bés ba nga ñëw ma jàppale nga daal ñibbi. ñu ma bëreel ñoom. waaye man dama la. ñu ma daan daanaka xaw ma la bilaay walaay golf bi nga dëgg gars yi xam nañu bu baax. man maa la xamee yow. waaw yow xamoon. looy wax say bul supporter siisu looy wax say supporter waaw ak dégloo. waaw yàggatul yàggatul. looy wax say léegi looy wax supporter supporter sama supporter yi moom maa ngi leen di ñaax ñu def convoi bu bëree bëri. ma ñëw daan booy bi jël bu set wicc xam nga tur boobu daal waaw yow loo gis ak man la. luy waay yi ñëw. Boy Boy Sarr yow looy tàggatoo ak ñi nga xam ñooy sa supporter yi. waaw supporter yi dama leen di woo rek di woo waa golf yëpp bàyyiwuma kenn waa Laas bàyyiwuma kenn. ñëpp waa Parcelles tamit bàyyiwuma kenn di woo ñëpp incha allah teel a ñëw teel a jàpp teel a daan teel a ñibbi. incha allah rabbi. man loolu lañ ma xamee. teel du ñëw day soob. incha allah. waaw yàggatul xam naa ni moom ni ma leen gisee nii moom ku ne wane na fulla ak fayda ak ñàkk a caaxaan kon xam naa bis ba boo leen jàkkaarloo combat bi du yàgg. waaw kon nag supporter dina am lu leen neex ñoo ngi leen di gërëm di leen sant waaw di leen wax ngeen gën a préparé woon ba bis ba waaw jaajëf. joxante leen loxo joxante leen loxo te xam ni nag mooy loolu. kon nag mbokk yi léegi nag dañuy dalal ki nga xam moo di Boy Jules ñëwal taxawee nii ak ki nga xam moo di Bébé Issa jarama waaw yéen teel ngeen neexalante de waaw. non dañuy naxante rek booy mu ngi lay baab de di ñëw di la jéem a nuyu da lay kii rek nag mu ngi lay nax de génnewu ko ci ah kon naan nga ko am problème ñu ngi lu ngeen looy nuyoo. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu gis waxal bu baax ñu dégg waxal bu baax. maa ngi nuyu gis waa gis nga si sant di nuyu sama grand yi ma àndal yëpp ñoom grand Ndiaye ñoom Pape Fata Cheikh Aada ak Boy Sarr di nuyu ñëpp ak sama grand yi fekk di sant champion mais Ndrane école am laa génnee mu jàngal ma def si man lu bëri di ko wax lu ma xëcc temps yi moo tax ma jógee foofu rek mais du dara xoolee xalaat yëpp a ngi fii di nuyu sama grand mbuxu ak ñoom acteurs ñëpp di nuyu sama adversaire naa ko dalal jàmm daf maa xamul moo tax mais ak maa safar si ponkali yaa ay ci ponkali nee naa da lay jéem a baab moo ngi ñëw di la jéem a jox loxo di la kii nii Boy Jules yow lay wax ci sa nuyoo lay wax. waaw man damay nuyu ñëpp rek xam nga di nuyu sama yaay bu baax di nuyu waa Pikine ñëpp waa Fallaye Balde ñëpp maa leen nuyu di nuyu sama gars yi Fall ñoom jiiri gars yi aw ma seen fay di ko nuyu di nuyu Ousseyn ñi fi teew ñëpp maa leen di nuyu waaw maa nuyu ñëpp. looy wax sa adversaire. waaw di ko wax nag daal jàmm rek xam nga wax jarum yu bëri ñu bëgg a wax ñëpp bëri na di ko wax nag bu jour ba nañoo dëggal boppam rek def ni bañ a def ni ponkali di def waxuma ko ne pour jaaxal mais barki Serigne Babacar Sall waatal damaa soxor si ponkal yi na taxaw rek bu taxee dëggal boppam la du yàgg. loo koy wax dégg nga li mu wax. waaw moom xam nga xalaatam foofu la toll mais barki Serigne Afia incha allah ci kàttanu yàlla bu ñu yeggee làmb ji du yàgg làmb teel a waroon doon. man ngeen di wax si promoteur bi leen tëgg. waaw promoteur bi moom amuñu fayam dañ koy sant bu baax a baax parce que bu ñu ko wooyee daf xam nga daf ne non amul problème ñëw leen ngeen bëre samay booy ngeen dafa jug pour jàppale ñu ñun tamit ñoo war a mën a jàppale suñu bopp xam nga ñu di jël violence bi teg ko na leen parce que ñun làmb lan am waaw kon ñu jël violence teg ko na leen ñu nuyante leen joxante leen loxo ñu ngi leen di waaw man tam foog ma si Ousseyn parce que moom waaw grand bu baax la ay ñoo bokk PAF mu ñuy jàppale wax dëgg yàlla lépp lu muy def lu ne rek ñun lay njëkk a gestu di ko xam di ko wax na dund sans ordonnance waaw dégg yàlla defal ko jàmm quoi ba mu mën a ànd ak ñun yàlla na ma njëkk a tëgg sa combat arène ma Ousseyn loolu laa koy ñaanal amin moom lañ koy ñaanal amin waaw Boy Jules yow dafa mel ne am na lu ci bëgg a sànni de waaw damay sant sama grand Ama Baldé dafa dem États-Unis combat bi taxaw ma woo ko chaque jour mu may jox xaalis barki Serigne Saliou waa Fallaye Baldé billaahi wallaahi dan maa taxaw bu làmb jaa nag barki alxuraan lay xam li may wax man Pape laay man du ma waxantu mënoo maa jënd
Pape laay dañoo ñëw ci Gris Ama Baldé na la Baldé. jox million Pape na ma jox dalal da ngay wax dama noppi respect. dama lay wax li nga fi waaw wax maa noppi. Ama amu fi maa yow ñooy wax Ama Ama bëriwul de sant ba pare noppil. Ama bëriwul maa incha yow allah dama lay daan ci Ama kàttanu yàlla dama lay daan. Ama du noppil gis looy tiit yaa ngi maa nii yow di ñooy jooy. wax oh noppi dama jooy dama ragal moo sori am kombul. damaa ragal di sant ñëpp waa Pikine xam nga duñ ñëw waa Pikine sama doomu supporter. Ama Baldé grand Pape laa gëm chaque jour mu jox ma fonde 200 ma koy naan wala Ama Baldé jox loolu marché 5 laay nekk ma lool marché 5 heure bu ma yeewoo yàpp laay lekk di naan meew. ragal yàpp su ma la jàll dama laa ñaar ngir jëm sëñ Babacar Si naa la ñaan yow kay laa nga dëggal sa bopp. Dëggal sa fa nga bopp. jëm yow dëggal sa bopp. man ama sant ñëpp xam nga di sant Ama Baldé bu baax a baax a baax. Zil Baldé jàpp na sama combat waa marché 5 xam nga ñoom moom su ma leen wóorul sax dañuy teew Pikine sax laay wax su ma leen wóorul sax incha allah dañuy teew. ñëpp a ngi sama ginnaaw jili gaa yëpp ñu xam nga maa leen di wax xam nga seen doom a ngi ngeen ñëw jàppale bu jour ba incha allah mu daan bébé Issa ci kàttanu yàlla. jërëjëf ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ñoonte leen waaw kon nag ñu ngi ñëw ci combat bi nga xam ni moo ci topp ñuy woo ki nga xam moo di malien numéro 2 moom nag nee na miin na Sénégal ba xam na roq-roqaat yeeg fi nga xam mooy roq yu baax yi ak ki nga xam moo di Pape Mour kon nag ñoom ñaar la ñuy dalal ci suñu plateau ñu ñëw daal di jàkkaarloo. malien ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw kon nag. kii mooy malien bu leen ma jaawale. kii mooy malien. man d'origine sénégalaise la. d'origine Sénégal ok. yaa ngi koy sànni xeer de ne ko ne ko waaye maa ngi Sénégal. kina seen loxo jëm am nañu kina turam sangam moo berul waaw jour dimanche dinaa la woo malien yëpp moo ñëw jàpp daan mu nangu ma broset ko nga broset ko mais yow Pape dégg nga lii mais malien mais Pape Mour saxaar si Dakar Bamako. Dakar Bamako ma ngay corné de. ma ngay corné de di ñëw. waa dégg nga lii. waaw. awuzu billahi mina seytaane rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ma sante yàlla jul si yenent bi gërëm samay ñaari waajur di sant sama adversaire bu baax laaj leen ma lu tax ma koy sant. lu tax nga koy sant. parce que moom monté sama combat dafa jafewul moom nag comme que am na fit ba ñëw jël sama lu taxoon mu jafe. parce que adversaire yi ma war a dajal dañ xam man maay kan kii xamagul man maay kan laaj leen promoteur bi mais moom daa mel ni xam na yaay kan de ndax nee na boo bañee mu broset la loolu rëy na de. waaw moom wax na ni mu lay def ba pare de xaw ma nag man loolu ma ci jaaxal. waxu ku jëm ci xare la rek danaan bu ma yeggee damay rey waaye xamul lam fay fekk am nga yaakaar waaye bu yegsee dina xam ni waa malien foo teg dama koy broset rëy na de. loolu la xam rek waaw mais Mbado def ni malien numéro 1 dama gis malien numéro 1 day dóor bay dóor foo xam ni kenn war faa dóor Mbado ko du dóor yu mel noonu mbaa di nga xool fi ngay dóor non loolu dara kii man ak moom bokkuñu moom numéro 2 la te man numéro 1 laa Pape Mour numéro 1 nga. waaw moom malien numéro 2 la. moom numéro 2 la te man numéro 1 la. waaw mais saxaar si jógee Bamako di ñëw am na lu ñu ko yebee de moom. kenn du gis première naan 2 bi da ngaa mën a daw. waaw loolu de nee nañ ci soxor la bokk moom. loolu ci soxor la bokk. su ma yegsee si làmb ji. dina xam ne du ma ak moom. man ñi ma war a bëreel du kii. malien. yow xoolaat nga waaju bu baax. moom loolu la large na de dafa la tiim ci kaw de. ah loolu di dara. foo koy da nga koy bëtt jaar ci poqataan yi wala da ngay ndengeñ wala da ngay dóor looy def. mënul bëre. da ngay sempi. mënul bëre ah nee day sempi de. mënul bëre. nee day sempi de. mënul bëre. man noonu nga yaakaar da ñëw rek laaj ma nan la ma wax ko nan la. nu mu bëggee nu mu ko bëggee noonu laa koy. Ouzin nag am na problème. bien fait et vite fait. ah bon. oui. en route vers la victoire. ah bon. bien fait et vite fait. ah malien. victoire bi Mali laa yóbbale. du ma bàyyi Mali Mali. victoire bi du yéeg saxaar du yéeg terrain. waaw noonu nga yaakaar. déggoo ma de. déggoo man nangoo mu broset. yow yaa ma dégg. boo nangul mu broset. waaw déggoo ko nee na déggoo ko. mu wàññi mu dem te moo broset ay bëyam na broset ay bëyam. non yow laa broset. waa ak ñii sàmmkatu bëy la. mais malien moom bu ñëwee du fa li mu fa fekk du nooy. non loolu du fa fekk lu nooy. maa ngi sant sama gars. man maay daan. yow yaay daan. waaw foo ko teg. ci lan nga ko teg. mën a bëre am doole nekk xale di liggéey. waaw mais xamoo corroboré yi luñ ko ngembee moom de. kii deful dara. malien dégg nga. ah. na ngeen boolu ko neex maay daan. konkor ñi daa dëgër de daa wow de. incha allah jour ba dimanche. maay daan. inshallah dama lay daan man nga xam naa dinaa la broset. dama lay daan man dem. ah dégg nga waar. lu wax say supporter lu wax say supporter. avant tout ma sant ñi nga xamante ne nii ñoo may jàppale. avant tout ma sant ñi nga xamante ne nii ñoo ñuy jàppale. ku ci mel ni Sisaka bu Tivaouane Peulh mooy suñu président Igri. di sant sama gars yi ñoom Thion Diop Omar Babou Abdou Pen Arona sama rakk Cheikh Pen Galsen. di sant sama entraîneur Vieux
di sant Modou xam nga ñoom dañ ciy jàpp bu baax a baax chaque jour dañ may yee 4h30 may jug dem entraînement ñu may yóbbu saal di def si man lu ci war daal. promoteur bi kii du tey la soog a tëgg sama combat tëgg na mu tëggaat mu tëgg te ma defe naa bii mooy 3e fois wala 4e mu may tëgg. xam na man maay kan. sant naa ko gërëm naa ko bu baax. sant nag sama adversaire moom mi nangoo lekk avance bi dama koy sant moom ñoom ñëpp ñu mobilisé wu di ngeen gis mobilisation boo leen mosul gis incha allah man maay feesal stade bi. dégg nga loolu Malien numéro 2. waaw balaa ngay dem yow dañuy bëgg tamit sa message bi ngay wax mbokku bambara yi ci boo ko doon làkk noo koy waxee. nga sama sœur min fulgee Souleymane Keita a tala bitik ami sagoma loolu moom maa nga tontu mënu ko tontu an sagoma c'est mënu ko ala mbe duwa ke Malien mi be Sénégal la dem seni mo ko ba da ngay indi sa bopp problème boo leen woowee ñu bëri ñu daan la woowal tuuti rek ñu ñëw. non déglu ko ba mu pare waa ñëwee. daane la ite min doy ngay damine yame waaw mais sono ndi borosé voilà naay sono ndi borosé Malien numéro 2 dama gis saa yoo waxee tudd brochette yi mais mun nga ma wax sa régime alimentaire lan la parce que bëgg yàpp nga may nuru yow sa lan ngay lekk yow booy entraîné wu boobu la liggéey kii loolu ngay liggéey boucher nga quoi nuyante leen nag waaw nuyante leen joxante leen loxo kii lay lekk mooy affaire yooyu ñuy baxal ñooy leen di jaay lan nga yaakaar nen loolu lay non pataas yooyu ñuy baxal loolu di nga am pataas boobu moom lay lekk waaw ba bis ba soreetul ñu ngi leen di gërëm di leen sant kon nag ñu ngi dalal ki nga xam moo di Baboy numéro 2 Exil di dalal tamit ki mu war a dajeel kooku nag la ñuy wooyee Boy Supreme waaw ñaan ñi moom neexoon nañ waaw kay na leen def kon nag duñ def lu dul tàmbalee ki nga xam moo di Baboy numéro 2 dañ lay bàyyi nga nuyoon teg mbokk xarit yi di seetaan ak supporter yi waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla gis yonent bi dañ sant suñu ñaar waajur di sant ñi siy jàpp ñëpp di sant waa Tivaouane Peulh yëpp waa Kër Massar waaw di sant sama waa koñ waa Daaru Salaam waaw di sant mbëri fi toog yëpp xam li ma la wax combat bi moom préparé nañ ko ni ñu koy préparé fi mu ne nii dimanche soreetul waaw lu des moo ñu jàpp ki daan ko rek après dem ñibbi waaw. sa waa ji wóolu na ko comme de Boy Supreme. léegi sant yàlla bu baax première question bi suñu borom da ngay ñaan suñu borom. waaw dëgg la bëri boo bañ a am defet toogal 5 heures. bëri da nga am defet da nga am victoire. waaw yow dafa mel ni da ngay préparé sa supporter yi ci sa jël. waaw non day daanu moom da koy def. léegi dama sant Ousseynou ak kii ne promoteur waaw Ousseynou mooy promoteur quoi léegi di ñaan dimanche bi ñëw na ci man pare na yëpp loo gisee rek yàlla moo def damay ñaan suñu borom moo amee victoire ci kii ci yàlla la jóge moo amee victoire ci sama yàlla jóge te ñaan suñu borom ma nekk ci kaw bàyyi ko ñu bëri. Baboy dégg nga loolu mu nekk sa kaw de. waaye kii li mu wax sax kii dafa juum sax wax ji ay su ma daanee sama yàlla ma daan yàlla yow da ngay daanu bu neex la bu naqaree da ngay daanu. waaw mun na nekk. yow ñun dañ ñoo yónni yàqamti ñun dafa am loo nga xamante danga may dilu wax la sama waa ji yow lesa nga yow ñi may kon danga ma waaw signature la danga may dilu wax la signature la mais ñun ñooy jaay suñu lamb xam li ma la wax combat bi ticket yi ñu Ouzin joxoon par benn nit ñaari bologi benn nit moo ko jënd dañ ñoo yónni yàqamti ñun nekkuñu fii di duñu yàgg ak yow dañu lay jàpp daan la barki alxuraan su ma la jàppee nga xam maa la dàq bëre foofu moom waaw yow dama laa dàq bëre ak moom Boy Supreme yow xam nga kii xamuma moo tax muy wax moo tax Baboy soo ñëwee mu ñëw soo ñëwul mu ñëw ca boo xefee mu jël sa tànk waaye seetaan naa ko Baboy la waaw waaye nag dafa benn da koo napp si léegi man li may ñaan suñu waa koñ suñu waa supporters yi waaw ma ñaan waa Casamance ma ñaan waa Guinée Bissau yëpp balaa dimanche victoire bi day dem Supreme man laa wax incha allah yow sa cumikaay ma nga Guinée Bissau ba tey waa Guinée Bissau la Baboy am nga waaye ñun moom demuñu Casamance demuñu fenn ña nga Tivaouane Peulh toog sa pël ya su ma lay jàppee dama lay daal moo yow doo ñu bàyyi ba dimanche moom yàggul jaratu sax ñu nekk fii di am lu man bëggul wax bu bëri man dégg nga wax simple man boo woo nekk di wax man du góor jigéen góor fii
boo waxee rek ngay waxee pare ngay nekk ci terrain. non jarul ay góor mooy soppi kon da nga bëgg a wax bu waxee wax bu bëri nga daan ko daan ko metti bu waxee tuuti nga daan ko daan ko sedd. non dégg du yàgg sa balaa 2 minutes. ma jël sa ma yóbbu ko dégg kii arbitre bi kii arbitre soo leen àggee dama leen si arbitre bi ngeen ni ko na xool kii su ngeen yeex sa yéen du ngeen gis jël barki yàlla kii fu ma ko jàppee combat bi jeex kii dama kaa dàq bëre kon de lu leer laa lay wax kii bu wàccee loxoom daal bu yéeg man li ma la xam naa ko kii su ma ko jàppee xanaa mu bañ ma jàpp kii su ma ko jàppee combat bi jeex lii man maa la ko wax kon nag yéeme na avant coup bi moom doy na waar moom kii maa ko bu doole non non baax na comme mu ne moom day am victoire léegi damay ñaan suñu borom dimanche mooy maam ndam loo gisee rek yàlla moo def loolu loo xam rek yàlla moo def loolu daw njaaw nga ma balaa dimanche lundi suñu ko ñëpp day kontaan balaa dimanche mooy waaye sa olof leer fii mooy liggéey yow sa olof leer question doole waaw yow maa la ëpp doole maa la dàq bëre li mu la wax du caaxaan balaa ngaa xam loolu nañ bàyyi ba lamb ja su ma lay jàppee rek combat bi jeex ok jërëjëf dafa ndànk rek man du góor jigéen góor la dama ñëw dafa ndànk rek man du góor jigéen góor la dama ñëw dafa ndànk rek man du góor jigéen góor la dama ñëw dafa ndànk rek man du góor jigéen góor la dama ñëw kon nag léegi ñoo ngi dalal ki nga xam moo di LG. écurie Dóor Dóoraat. mi war a daje LG nag mi bokk ci écurie Dóor Dóoraat nag boo leen ko déggee xel yëpp dem ci Jos. Garga Mbossé moom mooy daje ki nga xam moo di Sa Jaxaay nag écurie Waalo. kon nag bii combat. rek matoon na grand waaw bii rek matoon na grand combat wax dëgg yàlla. kon nag duñ def lu dul jël kàddu gi jox ko ki nga xamoo di LG ñu bàyyi la nga nuyoon teeg mbokk yeeg xarit yeeg supporters yi mais nag Sa Jaxaay may ko tuuti yow arbitre siffléegul de. arbitre siffléegul. mu ñëw nan nga jox ko tànk bi. non yow taxaw nii rek. gën laa jege. non tegal 16 bi la ñuy bañ. tegal 16 bi la ñuy bañ. tegal 16 bi waaw nuyoo bismillah. bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ma sant yàlla di si yoon bi sant sama ñaari waajur di leen sant di leen gërëm bu baax a baax waaw di nuyu sama adversaire di nuyu fi ñëpp ñu toog kulu mbër maa lay nuyu di la béggee nag waaw sa waaye nag man li ma koy wax bëriwul quoi nañ bàyyi bis bi rek yàlla may ma ndax am nga loo ko wax sa adversaire la te gis nañ ni combat bi passé yow yaa jëloon li nga xamante ne moo di ndam li war nga war a mën a wax ak moom dara am nga loo ko wax li ma koy wax ak moom mooy bis ba rek su ma ko daanee pare wax ak moom boo ko daanee rek wax ak moom waaw ba pare Waalo dégg nga lii de Sa Jaxaay waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim ginnaaw bañ sante yàlla ñu julli si sang bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñuy waajur yi fi ñaanal ñëpp seen yaay xam nga ku fi yaayam nekk yàlla bàyyi ko fi xam rek ndax ñoom am nañ fi njariñ quoi di nuyu ñu fi nekk ñëpp sama mbokku mbay yëpp xam nga di nuyu waa Gunaas waa Géejawaay waa Waalo xam nga ñëpp bàyyi sant looy wax saa waay kii nag li ma wax bëriwul ñaari mbir laa koy dégg li ma wax bëriwul mooy benn bi sooy ñëw yow ak ñi nga àndal ñu ngi leen di woo ci non violence bu ñëwee xam ndax lamb ji ainsi dafa soxla waaw ainsi soxla dañoo soxla discipline bu mat sëkk loolu laa lay dénk beneen bi mooy gisoo mbëri fii dañoo bëri macha allah dañoo sakkan combat yi dañoo bëri damay bañ arbitre sifflé ngay daw di jaar yi di jaar ne temps yi duñu xaar taxawal. loo koy wax bu bés ba parce que grand combat bi passé moo ko daanoon loo koy wax. dama koy wax doo léegi dama koy dénk. bu taxawee ma ñëw bu ñëwee ñu daje. dégg nga loolu. di ñaan nag suñu borom nga xam ne moom mooy may ndam. mu may ma ndaw ci kaw. mais man Sa Jaxaay li ma lay laaj mooy xoolaat nga waji est-ce que xam nga li ñuy woowee njolum siggi lagg. waaw njolum siggi lagg ngay bëri de. boobaa nag dina sëgg. jour ba. du siggi. parce que man dafa mel ni gis naa piège bi de nee na nga ñëw taxawee fii mi ngi lay jox tànku càmmoñ bi ca loolu. menuisier bi la sama xel di dem. tegal chaise. waa jël lépp wóor na. dama koy jël tànk boobu muy teg. yow fii ba suba su ma joxee sa tànk doo ma daan. tànk bi ngay teg barki Seydina Mohamed fii ba suba doo ma daan. waaw baax na xamuñ man ay wax yu bëri yi man mënu ma ko bu jour baawee jour ba li ngay wax nii na nekk lu dëgg ci yow rek. bul sa tànk bi da nga ko teg rek. bul jege kii yëngu rek bul jege bu jour ba sa tànk bi da nga ko teg rek. dëroo waxal nga lool jour ba sa tànk bi
waaw kon ni leen gisee nii xam nañ ni am ngeen détermination di sant waaw nan la bàyyi nga sant yow di sant waaw santal di sant ñu jàpp ci bis ba soreetul di sant ñu jàpp ci combat bi yëpp xam nga su mel ni ñoom sama grand ñoom Ibrahima Sall secrétaire Sukulu Moustapha Sall jàpp nañ ci combat bu baax ñoom majji sant waa koñ ba yëpp waa Gunaas leen wax supporters yi yéen a ngi leen mobiliser supporters yi waa supporters yi moom pare nan waa Zenzala waa Norikil waa Kaani gi waa sant yàlla waa Wuteeg ñëpp ñu ngi xaar ñëpp a ngi xaar bis bi rek la ñuy xaar bu soobee yàlla ma jàpp dafa bëgg kon nag bis du tuuti morom la tonnoon waaw waa Doudou waaw di sant Garga Mbossé di sant ñoom Mbës Garga de ñoom ñëpp góor ak soog maa ngi sant leen gërëm di sant sama waa koñ nag di sant sama waa kooku mënul bëri ñoom Abdou Diouf di sant ñëpp ñoom xam nga waaw 1 ba 26 daal maa ngi sant di parce que sant waa Indakar maa ngi sant di leen gërëm waaw promoteur yi moom ak Cheikh grand Cheikh moo xam lañu bëgg seen xol yaa ngi ci yàlla am déet waaw ñoom moom dama leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek waaw parce que suñu grand nañ ñu ñuy gunge waaw ni ñuy digal lu baax rek ni ñuy digal waaw maa leen sant nag di leen gërëm trop su ma Cheikh sama grand la waaw maa ngi ko sant bu baax promoteur bi duñ ko sant dañ koy ñaanal yàlla moom fi mu jàpp na ko jàpp rek bu soobee yàlla dina baax ci kaw lañ koy dégg fu ñuy dégg ñu mag ñi fa lañ koy dégg bu soobee yàlla ñoo leen di gërëm di leen sant joxante leen loxo te xam ni affaire bi moom bis ba la incha allah ngeen def fulla fayda rek ku yàlla jox ndam nu xam ni nag ca dëgg-dëgg moom la yàlla